jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang social moo xam ci TikTok bi la wala ci YouTube bi wax dëgg yàlla di leen yëgal nouveau chaîne officielle bu Pape Niang nekk Pape Niang officiel nekk PNTV dem leen ngeen abonné gaaw ci chaîne boobu noonu incha allah ay vidéo sociale yu amee yërmande incha allah rabbul alamin moom lañ fay faral di jëmmal ni chaîne personnelle lay doon ngir maanaam gën a suqali dundinu social ngir mën a gën a jàppale nit ñi. tey ñu ngi ci bisub aljuma bu sell bii di yowmal juma nekk ñaareelu fan ci koor gu sell gi nga xamante ni jullit yëpp àndandoo nañ ko Pape Niang ànd ak ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi koor gi social yërmande kese la ak bonne volonté yi ñoom laa ci àndal ànd ceeg wax dëgg yàlla ñaari sœur yi nga xamante ni ñoo yëgal seen asaka jox ma ko ànd ceeg ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoom ñooy waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ànd ceeg waa an taxaw ñu wéri di Cincinnati Ohio ànd ceeg soxna Ndey Taal Help Africa ànd ceeg mama Ami Ndiaye Alaska ànd ceeg mama Rose Mbaye ak képp koo xamante ni mu ngi bàyyi xel Pape Niang ak grand Mbaye Diagne social tey ñu ñëw fii ci diwaanu Kër Massar kan la yàlla suñu borom fas yéene jox ci xéewal yi nga xamante ni ñu ngi koy wëree néew ju doole yi di leen ko jëbbal te yàlla rek tax ñu ngi fii ci Kër Massar ñëw ci sunu baay boo xam ni mu ngi toog ci naaj bu tàng jër di yalwaan lan la ko suñu borom di terale ànd ak Pape Niang social maa ngi ànd ak ñoom Baye Assène ci terrain bi ñoom yaa Adama ñoom Baye Mel Sougou ànd ak suñu caméraman bu rafet bii di Seydina Aline Ndiambé TV di leen wax ni dem leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bu Ndiambé TV. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Papa ñu ngi lay siyaar. yàlla na yàlla dool siyaar. Papa noo tudd. man maam Thierno borom daaru lañ mu tuddee. maam Thierno borom daaru lañ la tuddee. waaw. Papa ndax mën nañoo xam lu sabab maanaam ngay yalwaan. li tax may sabab di yalwaan. feebar rek. dama liggéey. Seeraas def naa fa ñeent fukki at may liggéey. ma dem ba benn bis rek ma xëy rek mënutuma dem. tànk yi bañ. ma tëdd 2 ans. mënutuma dem fenn. ah ma xam na am nag borom njaboot du mënu toog. ah ma dékk yàlla samay loxo. am nga soxna. ab bu baax. am nga ay tout tànk. am naa ay tuut tànk wallaay. tey papa ban heure nga xëy si pour yalwaan ak bi nga xëyee ak léegi ñaata nga yalwaan. ba ma xëy seegi léegi 7h10 daal fii la may fekk. 7h10 ci suba gi fi la lay fekk. ça dépend nag moom mbir yàlla moom boo dékkee yàlla say loxo. ah lu mu ci teg rek moom ngay mën a xam. waaw. ndax léeg-léeg di nga ndax yalwaan bi lu mu bu dëkk bi neexee ndax mën ngaa yalwaan junni pour yóbbul ko njaboot. léeg-léeg nga am 3000 léeg nga am 2500. ndeysaan ndax léeg-léeg papa dina lay faral di dal nga xëy ba ngoon jot amuloo loo joxe dépense ca kër ga ci dëpp ndax dina lay faral di dal. ah waaw loolu kenn ku ne lay dal. bu la dalee noo koy dundee papa. ah noo mu koy dundee muñ. muñi doom. ñu dugg ci koorug 2023 bi nekk tey ci ñaareelu fan bi di bis bu màgg di yawmal juma tey papa woor nga. man nag wax dëgg yàlla moom sama diggante yaay nit moom du fen wóoruma moom. ndeysaan mënoo woor. ah mënumaa woor wax dëgg yàlla. ndax dafa am yeneen tawat yoo xamante ne da nga koo làq ci sa jëmm ji. ah xanaa tànk yi métti ak ndigg yi métti képp loolu rek moo ma jàpp du leneen. ndax tey jii bi nga xëyee ba léegi ndax am nga lu njaboot gi ndogo. ah alhamdulilah am naa fi daanaka day am naa fi 2000 de. 2000 ma 2000 mën na ndogu. ah. caq a gën kam.
alhamdulilah Seydina Aline dégg nga ko nee na bi ma xëyee ak léegi taqale naa li nga xamante ni moo di ñeenti téeméer ñu daal di koy indil li ko yàlla suñu borom terale moom suñu baay bi jébbal ko xéewal gi ko yàlla suñu borom terale bëgg rek tey mu dem noppalu suba di samedi ak dimanche bi mu noppalu lan lañu ko indil borom kër bu xëyee di uti dépense nga bett ko ak xéewal goo xamante ni mën na ko wuutu dépense bu dee ñaari fan nga noppal ko ci naaj bi dana am solo yéen bonne volonté yi jàpp leen ci liggéey bi ngir ñu mën a am ndam ndax néew ju doole yi yëg seen bopp ci koorug 2023 gile nañu ànd ak gars yi assistance bi daal di koy jébbal li ko yàlla suñu borom terale. aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni kono won jaloɓe bay booy ginnaaw bi nga xamante ni gis nga xéewal gi la yàlla suñu borom terale du man du yow du mo du kenn ku dul yàlla suñu borom jaarale ko ci loxo yi bonne volonté yi wax dëgg yàlla ñu yëkkati ko teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pape defal ñu ko fi yàlla gërëm mu mel ni defal naa leen ko fi yàlla gërëm ndax jox naa ki ko yittewoo bay booy kàddu gu njëkk gi ñu bëgg a dégg ci yow mooy nga delloo xel yi ci yàlla sant yàlla waxal ñu baatu alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin ban sant yàlla. lii ngeen di def nii yéen yàlla rek moo leen di mën a fay te xam nga ne moo am fay xam nga nun ñaan rek leen mën waaye mënuñoo fay kenn xam nga tey mënu bu ma doon yëkkati xaalis di la koy jox tey du ma la ko mën a fay. ba pare ñu tegal la ci ñeenti junni dañoo bëgg nga dem noppalu tey ak suba. di des ci ngoon gi nga dem. noppal sa yaram bi bàyyi. incha allah ba di nga noppalu. dinaa noppalu bu toob di nga ñu ko defal. bu soobee yàlla. ba tey teggil nañ la benn charge bu xaw a tuuti. bu rëy. allahu teggeel ngeen ma ko teggeel nga ko lu baax. ba noppi duñ ci yam dañ lay jëlal taxi mu yóbbu la ba sa kër ngir nga dem noppalu. waaw loolu baax na loolu. ban ngay ñaanal defkatu lu baax yi nga xamante ne ñoo jël seen ñaq teg ko ci sama loxo. gannaaw li ñuy def ñuy baax ah yal na leen yàlla defal lu baax ñoom it li ñu bëgg xam nga doomu aadama li mu bëgg yàlla rek moo ko xam ah yàlla rek moo ko xam yàlla na leen yàlla fay ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bou te man sama ñaan du daanu ci suuf parce que naar la sama ndey naar la sama baay naar la te jàng naa yaa ngi dégg bakar Cheikh na Cheikh Saad Bou ñëw nu jàngal bañ wàcc kon nag boobu ci bi ne ci ñoom nu moo ne ci ba yàlla da nga am dara laajal Aminta Mbengue Ndiaye bi nekk Bambey xam na moom bu baax waaw am na fu ñu jaar. kon maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñi tëdd tawat ñaanal ñi nga xamante ni dañoo ñàkk amuluñu fajoo ñaanal ñi nga xamante ni dañ leen a tëj ci kaso yi ñaanal képp koo xamante ni soxla na ñaan. bismillah alhamdulilah rabbil alamin arrahman rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin رجاء نصر الله له فتح ورعاية الناس بدين الله أفاجا صبح بحمد ربك واستغفره كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم كذب رسول الله صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد الله وسلم yàlla mi am pay yàlla na leen yàlla fay yàlla mi am pay yàlla na leen yàlla fay yàlla mu am pay yàlla na leen yàlla fay barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma amin won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali
so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata